ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. salaam yéen ñu ngi suivre ci Pokola Baldé TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo jox leen seen wàccuwaay di leen bëggee tey ñoo ngi nii Pikine koñ Papa Baldé Junior war a jàkkaarloog Baleñ bu Géejawaay di combat xale combattation grand combat incha allah fii ci arène nationale la 15 diggante Pikine ak Géejawaay ñoo ngi nii buntu gaale Papa Baldé muy waaj a def point de presse am diggante moog Baleñ bu ndaw ndeysaan Papa Baldé ngi noonu ngeen gis fotom ñoom bërgoo ngi noonu taxaw xale yaa ngi noonu si koñ bi Papa Baldé Junior a ngi noonu di dox amul njëriñ baax na ñu bëgg ata waa presse bi mbër gi mën nga ko defee fii toog fii commence à Jules Baldé Junior ndeysaan Papa Baldé def na hommage à Jules Baldé Junior Terus banyak. Bisa bagai ya ada kamera ya. Abi bisa bagai. Saya ada kamera apa? Jangan ayah wajib betasin. Jangan ayah wajib betasin. Abi bisa bagai.
Bët gaan seen toogaay sedd na de xaaral yéen tiit bàyyi ah. lan mooy tiit yow. waaw non nu mu demee noonu. fii dëgg ngaa yow. daa mel ni baleen bu ndaw da leen seddal yéen ñëpp instant yii. sedd ay tapet ngeen waa lii mooy lan gaan nu mu demee noonu gaan sedd. déggu ma. ah yow moom jàmbaar la. looy wax baleen bu ndaw loo koy wax. loo koy wax. xale bu ndaw mati baaraam soxlal. xale bu nga jël baax du ma sa lil nday jàmm. dégg nga. du ma sa lil nday jàmm nga xam ne. c'est loolu. ah sa sàpp waaw. nan la demee lu boy wax rek loolu la. wallaahi. loolu la demee. kooku fekk ñoo moom daaga sant sax. jàpp rek daan. c'est loolu. toogu yi dañoo tëdd. doo xool. Ada Pikine. waaw loo balañ bu ndaw yow nga ne. balañ bu ndaw. mu ne mbër coogal la. Mbëru. wallaahi. mbër coogal la bu dëggalee boobu du màggali. bii du leen am dara de. mbër bi toog la de. bu dëggalee boobu du màggali. bu dëggalee boobu du màggali. déggu ma. dama ko bu dëggalee boobu du màggali. loolu nga wax de. dama koy bëri si kaw bu doog a suuf damu loos wala loxo bi. wala ma dóor ko mu daanu. kon baax na yàkkaram. mais Pikine Dakar loo yónnee balañ bu ndaw. balañ bu ndaw nañu xaar la 15 rek. ñoo ko fa am dañuy jël dañ koy jëli. dañuy màggali du ñu téye. nee na yow code bi mënoo ko décoller. code bi nee na dama koy desi def code mais man dama koy doogee de man Pikine Dakar balañ xam nga bu baax lu ma la wax. dof yi la kër yi dëmm yi. la 15 bu la fekkee ngeen xam ne lépp dëgg la yéen a seen mbokk yëpp la ñuy paquet de këcëg leen. su Balla Gaye ñëwee sa ngeen dàq këcëg fuuf. ñoo dàq. waaw papa. waaye comme noonu. waaw papa joxal. waaw mais looy wax balañ yow loo koy wax tey. balañ li ngay dégg mooy xam nga lan lu suñu tàng bi rek ne ngeen yàlla nga xam ne fu mu nekk dama ko fay jëli. démb wax na lu ne. dama ne la fu mu nekk dama ko fay jëli ji ñoo ko fa am. nga xam nga làmb ji fi mu la mën a yóbbu. foo nekk laa dama koy jëli ji ñoo ko fa am. xam nga laa fu la làmb ji mën a yóbbu. ak waa Pikine ñuy xaar yëpp. làmb la comme yeneen làmb yi. ñoo ko teg jeexal. c'est loolu. déggu ma. amee sax loo xew. dana laa ko wax coono lu muy bëri bëri yëpp bu ruyu beeg lépp mooy bu arbitre soufflé dina xeex dina bëri. mu ngi am combat xam ne mosu kaa bëri si àddunaam. billahi dina xeex dina bëri. voilà di ñaan yàlla may ndam. amiin amiin. Diouf àcc mbër. waxum bàyyi dawee essence. déggu ma. waxum bàyyi dawee essence jàmbur. ah non yem si waa géej waay tuddee ma ko foofu. ñoo door jaabare meer. dégg nga waa géej waay. ñoo door jaabare meer. man jaabare meer lañ door. jaabare meer buy jaay foofu. amul yoo de. am tuus bi xew. waaye ay noonu di waajal. waaw Tafa looy wax si làmb looy wax balañ bu ndaw. bu teewoon suba dañ koy daal. man Serigne Touba. noonu waajalee làmb ji. waaye pare nañ fépp. fépp lañ pare. ah bala mi wax rek de. waaye lu mu indi rek laa la wax gi fekk si lu ko raw. wër na borom Touba. waaw waaw yàlla yóbbu jàmm. ah Amzo. mboole. amul arrêt yaa ngi si Pokola TV bi. waaw noonu la demee nag ñun taamuñu def yi sax mais xam nga rek suñu doom ndey xam nga ak suñu doom suñu lépp koo xam te ne ñoo ko yar moo dëgg la Papa Baldé et puis tamit xam nga nit moom bisam rek la am waaw ñun xam nga dañuy dagg suñu lépp sax liggéey beeg yëpp gis nga ñun liggéey rek lañu xam dëgg la daw jàmbaar waaw mais nag kenn jaraluñu ko moom moo ñu ko jaral rek moo tax ñu arrêté teg weñ yeeg teg lépp ñëw daw ñëw waaw et puis tamit mënuñu naxante quoi moom heure bu ñu xëyee ci li ñu koy gis mooy daw jàmbaar ci entraînement beeg yooyu noonu yaa ma gën a xam moom neex naa àndal daal te xale la yaru na wax dëgg yàlla joxe na cër daal waaw te daraam du ko booleeg nit lu mu am ñu koy bokk ak ay moromam te beewul xam nga ba léegi ci lu mu nekkoon la nekk naa waaw moo tax nag ñu sawar ci moom bilaa walaay wóor na yàlla mais c'est la Pikine de mu nekkaat Pikine Guédiawaye jël bi lamb du neex Pathé Baldé Junior Papa Baldé Junior ñaari Baldé loolu loo ma si wax ba pare Papa Baldé Junior Pathé Baldé Junior waaw mais nag kaa ma wax la gën a jege gën a yey quoi jàmbaar gën a jege waaw gën a yey quoi yow moom bu fekkee tey jii kee xam nga day waliyaan si ba ay tur di ko tuddee boobu mais balañ xam nga ni fii la fekk baax fii la fekk baax waaw kon xam nga garaawul daal waaw dañ koy baal rek barki Serigne Touba bi baa moom gaan mooy loolu day xaar moom noonu la demee Diouf na dara waaw kon noonu rek au légère barki yàlla au calme yow weer bi moo loolu de méttiwul sax suñu bopp yi kon la 15 lan lañ mën a xaar moo jëli ko indi inshallah kese amul leneen bari yàlla noonu la demee loo wax si Papa Baldé yow dañu gën a waa Guédiawaye dañu combat laa wax xale bu baax bu yaru bi gën bu riis bi fii Pikine la dëkk Pikine ak tur bi ndeysaan ak sama chéri bi mu rendre hommage ci combat bi ndam rek inshallah rabbi mu jaarale ko fa mu doon jaarale gaañe rek ñoom ñaar sax ngeen ko daal bu baax suñu tuddee dañu nelaw li ngeen balañ lu wax ne su Ama Baldé ñëwee sax mu daanaale ko may yow conscience tranquille la ñuy doxee
conscience de tranquille. pression. ma yow lu ñuy pressé. di mbooli di zembere. ñun Pikine lañ dëkk lu ñuy pressé. lu ñuy pressé. ci waa Pikine. ma yow. Mati la wax foofu. Mati la wax Mati daa pen nga de Talfa mi ngi lay leer Talfa. non ba booba rek incha allah. yaa dégg naa yaay toog añ. waaye yow. incha allah. ci Mati.